noonu comme ni ma leen ko waxee dama gis père Bécaye dama koy daal jox sama micro bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur Diama TV yi ñuy seetaan père Bécaye lii naa la baax a baax. maa ngi lay fay naka waa Wakaam naka télé Diama TV yéen a ngi ci jàmm lamb mi ngi dox waaw xale yaa ngi bëre dimanche démb am na lamb tey am na lamb ba mar am na lamb Diofior fu nekk ci Sénégal lamb la ndaw ñëpp toog waaw mooy discipline bi gën a populaire ci Sénégal vraiment moo tax mu neex waaw. moo tax léegi suñu père Bécaye la léegi suñu bopp. ah non gisoo ma fan man maa ngi ci lamb ji. léegi su ma la tey dama bëgg a gis suñu. maa ngi nii